mouvement bii di wuyoo ci doomu daara des patriotes di MOUDAP ñoom ñi ne daal dinañuy rek génn ngir wax ci kàddu yi nga xam ni Imam Dramé daal dina ko yëkkati ñoom nag publier nañ ab communiqué ci àjjuma ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru juillet. MOUDAP nag nee nañ daal ñi ngi mettitlu bu baax a baax kàddu yi nga xam ni Alhaji Malick Dramé daal na koy yëkkati jëmale ko nag ci ñi nga xam ni ay mbokkam lañ waaye bokk benn parti ñoom nag nee nañ ñu ngi koy mettitlu bu baax a baax ba fa mettitlu yam mu nekk nag ay kàddu yoo xam ni kàddu yu tegginewul la waaye kàddu la yu ànd ak ay saaga loolu yi nag mi ngi ko def ci ab génn boo xam ne génn na ko bu yàggul dara ci ab télévision mouvement bii di doomu daara patriote ñoom ñi nag daan nañu woo ki nga xam ni moo di seen chargé de communication mu daan nag gën a ànd ak dal waaye daal ngir sàmm xar kanam bi nga xam ni xam nañ ko ci doomu daara yu réewum Sénégal ci ak fàttali nag Imam Dramé daan nay rek def ab sortie ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru juillet doon nag yëkkati ay kàddu moom El Hadji Malick Dramé di wax ni daal ñi nga xam ne ay camaradam lañ di ministre El Malick Ndiaye ak Ousseynou Ly ñoom ñi daal kenn mënu leen a jot téléphone loolu ni rek ñu nekk ay jigéen kàddu yooyee nag la yëkkati ginnaaw boo xamee nag ñenn ji sax ci ay waa Pastef wala ñenn ñoo xam ne ñoom bokkal baat lañ daal génn nañ di ñaawlu kàddu yooyee nga xam ne moom Imam Dramé daan da koy wax ci ay camarades de parti loolu nag moo tax daal Imam Dramé daal di mer ci ginnaaw ba ab génn boo xam ne defaat na ko moom Imam Dramé daal mu daan ci yëkkat nag ay kàddu yoo xam ne kàddu yu tegginewul la daal di koy teg ci kaw ñooñee dem na sax daal bay wax ni rek képp koo xam ne rek yaa ngi dal sama kaw wala nga may attaqué rek daal ciy teg nag li nga xam ne rek moo di aw saaga loolee nag tax na daal Sénégalais yu bëree bëri di laaj ani imam bi moom lan moo tax rek muy yëkkati kàddu yoo xam ni kàddu yu demee noonu la moom imam sax ci ginnaaw ba daal gisaat nañ ab audio boo xam ne nag dafa fiwute muy tudd benn kilifa benn homme politique daal ba ciy teg ay saaga di wax ne daal képp koo xam ne nag gis nañ la rek ngay dugal ci kilifa googee wala homme politique boobee daal nañu la rek nangamtaan loolu nag di ay kàddu yoo xam ni Imam Dramé moom moo ko yëkkati mu nekk nag kàddu yoo xam ne jaaxal nañu baree bari ci Sénégalais yi naka la ab imam mën a yëkkatee kàddu yu mel noonu jaa ngeen jëf. enseignant bi nekk membre de l'Alliance pour la République di APR dina passé week-end bi ci commissariat central Ahmed Suzanne Camara la wuyoo moom mi nag ñi ngi koy toppee li ñuy wax offense au chef d'État acte de nature à jeter le discrédit ginnaaw ci ab institution ginnaaw nag boo xamee ne cadre APR bi daal daan nañ koy teg loxo ci ab interview nag boo xam daan na koy defoon yëkkati fa ay kaddu di tudd ki nga xam ne moo di njiitu réew mi ak premier ministre am di wax daal ñoom ñaar ñi wax lu dul dëgg rek ci lañ jotee réew mi te dañoo bëgg nag di continuer di wax lu dul dëgg ngeen ndax sénégalais kaddu yooyu daal lay yëkkati loolu nag moo tax ñu daal di koy teg loxo ci ab photo boo xam daan nañ koy partagé ñu gis ki nga xam ni ñi nga xam ne ñoo di collectif des victimes de Macky Sall ñu demoon nag seeti ki fi nekkoon premier ministre waaye tamit nekkoon ministre des affaires étrangères waaye nekkoon ministre de la justice di madame Aminata Touré moom mi daal di Mimi Touré nag ñu gis ko ak ki nga xam ni moo di Boubacar Seye mi nga xam ne moo jiite Horizon Sans Frontières di wax daal kon daal loolu yi mën na rek dalal li nga xam ne moo di xel Boubacar Seye mii nag dañ ko tegoon loxo rek ginnaaw boo xamee ni dafa ñëwoon ci li nga xam ne moo di aéroport international Blaise Diagne ginnaaw boo xam ne dafa jóge woon li nga xam ne moo di voyage loolu yi nag ci jamono Macky Sall la xewoon moom nag ginnaaw nag daan day lancé ab pétition ngir ñu amal mandat d'arrêt international ci ki nga xam ne moo di ancien président bu Sénégal di président Macky Sall boo ñoom ñi daal nga xam ne nag ñoo di les victimes de Macky Sall ginnaaw ba nag lancé woon nañ kon ab pétition ngir nag amal arrestation ki nga xam ni moo fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal ci ay crimes yoo xam ne jàpp nañ ni def na ko muy des crimes contre l'humanité waaye daal ay actes yu bari bari yoo xam ne jàpp nañ ni njiitu réew bi fi nekkoon def na ko te d'accord ci ak ñoom waaye tamit ñu jàpp ni da leen a tooñoon ak sàggane li nga xam ni moo di seen àq ak seen yelleef